yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg del si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. macha allah alhamdulillahi rabbil alamin suma salaatu wassalaamu ala rasulil amin seydina muhammad wa radiyallahu an sahibel xatmiyati wal kanmiyati abil abasi ahmad dimnu muhammad atijani wa radiyallahi taam an shaykhina al muaddam wa shaykhina al mubajjal wa shaykhina al mukabbar Cheikh Mouhamadinil Muntaxa atala lahu amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah mbokki julit yuy siifur émission bi tudd sàmm sa koor muy am si diirëb weeru kooru borom bi subhanahu wa taala di jaar si cabinet Tawfekh TV su ko defee ñu ngi lay fekk fi nga toog di la wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di la ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barke yonent Yàlla Muhammad di sakku nga ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barke yonent Yàlla Muhammad kaddu gaa ngi jógee si daarul arqam ibnu abil arqam bi kawlaqa tawra naw bi yofin wa marratan bi bari sa daaral fasiqina kusala lihan koka min ban koka jaa qadimukum yuwali lakal asfara wa atwala bi baldika yawman suma yawman tajawula bi qahiratin abqi hunaka jamala mu mel ne ñu ngi si laylatul qadar nga xam ne moom boo ko toppee du jeex ndax guddi gi màggaayam gi rek mooy tolloog la ci am moo tax dañ ciy wax doyloo leneen li waaye moom du la jeex ba tey dañ ciy continuer incha allahu taala
ibnu abbas waxoon Umar ibnul Xataab ne ko inni nadartu fil afraadi falam ara fiha aghra li min as-sab'ati fa dhakkara ba'du ma nadhkuruhu fi as-sab'ati. ibnu abbas dafa wax Umar ne ko man de wër naa laylatul qadri si benn ya waaye daal gisuma ko. après ma koy wër nag si juróom-ñaari mu tuddal ko kem ni ñu ko tuddee nii lan la wax mu ne fa qaala samawaatu sab'a asamaan de juróom-ñaar la wala arduna sab'a suuf de juróom-ñaar la wala yaali fan yi si biir semaine bi sab'an wala aflaaku bidiw yi sab'an wa nujuumu wala aflaaku falak mooy fii waaj affaire bi di jaar dégg nga kulun fii falakin mooy fii biddiw ak jant bi di jaar juróom-ñaar lañu wa nujuumu biddiw yi gën a siiw sab'an juróom-ñaar lañu wa sha'yu bayna safa wal marwa sab'an maanaam boo demee makkatul mukarrama pour nga aji sab'an la wa tawaafu bil bayti sab'an waram yul jimaari sab'an wa xuluqul insaani min sab'an wa rizquhu min sab'an wa shaqqu fi wajhihi sab'an wal qawaatimu sab'an wal hamdu sab'u ayatin wa qiraatul qur'an ala sab'ati awrifin wa sab'ul masaani wa sujuudu ala sab'ati a'daayin wa abwaabi jahannama sab'an wa asmaa'uha sab'an wa adraakuha sab'an wa ashaabul kahfi sab'an wa ahlul kahfi bi riihi aqimi fi sab'il layaali wa makkas Yuusuf alayhi salaam fi sijni sab'a siniina wal baqaraatu sab'un wa sinuuna al-jaddiyatu sab'un wa sinuuna al-ghazbatu sab'un wa salawaatul xamsi sab'u ashara rak'atan yàlla ne wa sab'atin izaa raja'tum wa harama min an-nisaa'i bin-nasabi sab'an wa min as-sahri sab'an wa ja'ala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taharatul inaa'i idha walaqa fihi al-kalbu sab'a maratin ihdahunna bit-turab wa ghadawru fi suratil qadri ila qawli salamun hiya sab'un wa yasruna harfan wa makasa alayhi salam fi bala'ihi sab'a sinina wa qala Aisha radhiyallahu anha tazawwajani sallallahu alayhi wa sallam wa ana bintu sab'a sinina wa ayyam al-hujuz يعني الرسوم سمعت ثلاثة من السبات وأربعة من آذار وقال صلى الله عليه وسلم الشهداء أمتي سبع القتيل في سبيل الله والمطعون والمسلول والقريق والعريق والمبتون والنفساء وأقسم بالله عز وجل بسبع والشمس وضحاها جنب ونفس وما سواها وكان طول موسى عليه السلام 7 أسرين بذراع ذلك القرن وطول عصا موسى 7 أسرين فإذا ثبت أن أذكر أشياء 7 فقد نبأ الله تعالى عباده على أن ليلة القدر 7 والعشرون بقوله تعالى سلام هي حتى مطلع الفجر فعلمنا بذلك أنها ليلة 27 نسال نينا ñun daal dañu natt laylatul qadr yi mais daal gis nañu daal mu si juróom-ñaar yi lu tax mooy suuf juróom-ñaar la asamaan juróom-ñaar la aflaaki fii biddiw yi jaar juróom-ñaar la biddiw yiñ miin juróom-ñaar la dox safa marwa juróom-ñaar la wër kaaba ga juróom-ñaar la sànni jamra juróom-ñaar la ciiri doomu aadama bindi buñ ko bindi juróom-ñaar la wërsëgam si juróom-ñaar lay tukkee xotti jëba juróom-ñaar la xawaatimi juróom-ñaar lañ fatiha juróom-ñaari aaya la alquran juróom-ñaari araf la fatiha ba tey moom lañ tuddee sabul masaani sujjóot juróom-ñaari céer moo ko def bunti jahannama yi juróom-ñaari buntu la asamaanam juróom-ñaar la ay yëkkatu kom juróom-ñaar la ay adaraakam juróom-ñaar la asaabul kaafi juróom-ñaar la yàlla dafa la gona haat
si ngelaw la si juróom-ñaari fan Yuusuf alayhi salaam kosaga juróom-ñaari at la fa def dégg nga baqaraat yi yàlla waxoon juróom-ñaari at lañ am dégg nga atu beekoor ya juróom-ñaar la ati naataange ya juróom-ñaar la julli yi fukk ak juróom-ñaar la fukki rakk ak juróom-ñaar la yàlla ne wa sab'atin isaara jaxtum juróom-ñaari jigéen la yàlla araamal si askan araamal juróom-ñaar si wàllu goro yonent bi mu ne ndab bu si xaj dugalee gémmiñam nañ ko raxas juróom-ñaari yoon li ma xarafi sootu qadri ba hiya juróom-ñaari ñaar fukki araf la ak juróom-ñaar ayuba feebaram ba juróom-ñaari at la ay sa nee na yonent bi takk na ma fekk juróom-ñaari at laa am dégg nga hati màgget ya yéeni hati husoom ya sa ilmu nujum juróom-ñaar la ñetti ya subbaal la ñeenti ya azar la yonent bi nee na ñi sëyit sama xeet juróom-ñaar lañ kan ak kan mooy ku ñu rey seenu yàlla keneen ki mooy ku ñu dëbb mooy jam paaka kana keneen ki mooy maslool mooy koo xam ne dégg nga keneen ki mooy xariq keneen ki mooy ku lakk keneen ki mooy ku lu dudd ba faatu keneen ki mooy nu fa saaw dégg nga juróom-ñaar yooyu noonu ñoom ñooy shahid yi dégg nga juróom-ñaar yooyu noonu ñooy shahid yi yonent bi gëj na mooy alqatil almad'un almasluul alqariq alariq almabtuun annufasa nee na yonent yàlla gëj na si juróom-ñaar wa shamsu duhaa boo ko toppee ba mu àgg sa wana sama sawaha juróom-ñaar la Moussa guddaayam juróom-ñaari xasab la si boobale xarnu etam wa guddaay ba juróom-ñaari xasab la kon daal boo saxalee mbir yëpp da nga xam ne mbir yi juróom-ñaar la kon laylatul qadri mu ngi si ñaar fukki fan ak juróom-ñaar kon loolu moo ñu xamal ne laylatul qadri mu ngi si ñaar fukki fan ak juróom-ñaar kon ñaar fukki ak juróom-ñaar yooyu noonu nañ ko wëri foofule en même temps nañ ko gëstu di foofule en même temps nañ ko xooli foofule parce que nag dégg nga bis la boo xam ne bis bu màgg la bis la boo xam ne bis bu rëy la sa yàlla bis la boo xam ne bis bu for la sa yàlla bis la boo xam ne bis bu ponkal la sa yàlla bis la boo xam ne maanaam daal rëyaay gi ak ponkalaay gi foo ko natt rek da ngaa gis ne moom weesu na ko moom laylatul qadari kon ñu ngi ñaax suñu mbokk yi da ñaax suñu bopp nañ ko gën a bàyyi xel si mbaaxu borom bi ndax sin mbir mën na faa defaroo ndax sin mbir mën na faa baaxee ndax sin mbir mën na faa àggee kon ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barke yonent bi di sàkku sew nga ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barke yonent bi kawla qad tawra naw bi yoofin wa marratan bi baari sadaral fasiqina kusala wa salaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfiq ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26
86 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne.